salaamaaleykum mbokk internet Nguégué Dakar TV maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di amaan mbégte ak contentement di jano ak yéen nee naa leen ñun yéenay suñuy doole yéenay suñu bët yéenay suñu tànk itam yéenay suñu fit ba tax na mënuñu ñàkk bañ leen di nuyu donc yéen ñuy dooleel à chaque fois di ñu siifoo fii ci suñu site Nguégué Dakar TV donc ñu ngi leen di bégge bu baax a baax man seen doom seen xarit DJ Hamza tey nag lu bees tàq laa leen indi te man taamu naa sa jikko loo xamante ni si tarkal la nouvelle bu neex la ci yéen nouvelle bu neex la ci ñun ñun ñëpp ñu koy àndandoo di ko bëggandoo mu nekk benn émission boo xam ni man maa koy def fii ci seen site Nguégué Dakar TV muy émission bi nga xam ne mi ngi tudd bëgg leen nag 100% ambiance lay doon nañ leen animer ba mu neex ak xale bi nga xam ni dafa xew ci jamono tarkal la le jeune animateur ñu naan ko l'animateur de la jeunesse la voix de la jeunesse donc ay affaire xale dong lay doon tarkal la ci animation bëgg leen ak DJ Hamza nee naa leen foofu du yomb xaar leen ko fii chaque mardi bento fii lay xewee fii ci Nguégué Dakar TV ak DJ Hamza l'animateur de la jeunesse le Mbappé des animateurs loolu la gars yi di ko wax tarkalla ay ca gars yi resté coaché ngeen xaar ko fii nii ci Nguégué Dakar TV ak DJ Hamza l'animateur de la jeunesse ay ca gars yi ndaw lu rëy